doo laal fukki dërëm kan loolu yaakaar naa ne ñëpp dégg nañ ko Ousmane Sonko muy message boo xam ne ni wax na ko jëmale ko ci Mame Mbaye Niang ndax yaakaar naa ni mooy li nga xam ne nii moom lañ doon coow ci bi mu waxee ne maanaam xaalis bi mu ko war a jox mu jox ko ndonga daare coow yëpp jaar na fi Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañu ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen dee leen sem tey partagé tey commentaire tey abonné ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax a baax a baax tey nag Ousmane Sonko dégg nañ ko ci ay message am mu leeral loo xam ne ni tey jii ci jàkkaarloo bi nga xam ne doon na ko jàkkaarloo askan wi ay message yoo xam ne ñëpp dégg nañ ko benn ci li nga xam ne mooy problème am beeg Mame Mbaye Niang nga xam ni xaalis ba mu ci doon xaar ba daanaka mën naa ne nit ñi doon nañ ci wax voilà 200 millions yi ñu ko war a jox ak coow daal amoon na ci xam nga Sénégal moom voilà Ousmane mi nga xam ne nag moo waral mbir mi dégg ko nee na du laal fukki dërëm voilà kon loolu nag ay waxam la tax nag mu wax loolu xëy na moom la engagé waaye ñun li ñu ci war mooy ñu indi ci am njàngat jàllale ko comme sunu chronique yi nga xam ne xam ngeen ko ci ñun voilà kon yaakaar naa ni ba tey rek leeral na tamit maanaam nee na Sénégal fi mu ko toll voilà moom Sénégal jaral na ko voilà Sénégal jaral na ko ndax lu nekk mi ngi koy daj voilà loolu yëpp nag c'est parce que moom moo ko wax moo ko xam moo ko dund voilà wax na ko message yooyu sénégalais yi yéenay jugé xam ngeen bu baax a baax a baax Ousmane Sonko Sénégal jaral na ko wala jaralu ko loolu nag yaakaar naa ni nit ñi saa su nekk bis bu yàlla sàkk ñu ngi gis ñu ngi yor seen i bët di xool di xippi di xool voilà kon beneen bi ci des tamit moo di moom daal jàkkaarloo nag askan bi wax na li nga xam ne nii doon nañ ko xaar ndax comme rek li ma doon wax ci sama vidéo bee weesu Ousmane bi mu nee teg gars yi doon wax naan waa Ousmane lu tax mu noppi nangam noppi na voilà léegi nag Ousmane waxatul xam nga lu tax waxatul xam nga sénégalais yi rek voilà léegi nag comme jógaan na di wax ñu ne voilà comme dafa mën a wax nangam yooyu yëpp xam nga mbiri sénégalais yi la waaye Sénégal mooy doxee noonu. voilà yaakaar naa ne Sénégal ak France mooy ñaari réew yoo xam ne nii communication bu fekkoon guerre communication dafa am Sénégal ak France ñoo ciy jël paie parce que li tax mooy ñoom duñu bàyyi dara voilà dañuy topp ay action ba mu jeex takk voilà boo xoolee maanaam dañoo xaw a am luñ nuróole foofu noonu ndax xoolal France tey jii am na ci réew yoo xam ne ni tey jii ñoo ko ëpp doole ñoo ko gën a am puissance ñoo ko ëpp ressource yi ci aju yëpp waaye doo leen dégg yooyu réew waaye da ngay gis ne France demuñu fenn yoru baanaam mën naa li ñu am lépp ci africains yi lañ koy amee waaye foo toll réew maanaam day mel ni France dong mooy Europe voilà day mel ni France rek mooy Europe parce que seen wax ju bareeg seen communication yooyu noonu voilà lii nag dama ko ci doon jàmbaas rek voilà Sénégal tamit noonu la parce que man bi ñu nekkee Côte d'Ivoire Ivoiriens yi bu ñu daan dajee terrain di football man moom du ma nëbb sama bopp ndax dama doon football dama doon def sport football wax dëgg yàlla ñu bari xamee woon nañ ma ko nag wax dëgg yàlla voilà c'est parce que mooy bi ñu nekkee foofu noonu ak Ivoiriens yi bu ñuy def match de gala ku ci mel ni Mor Ngom ak ku ci mel ni Koso ak ku ci mel ni sama rak Makhtar Sarr ak man mii di Fall 94 Walf Sénégal man lañ daan woowee man lan daan woowee Abdoulaye Wade Mor Ngom lan daan woowee Macky Sall boobu Macky Sall mi ngi door a toog Macky Sall voilà Koso lañ daan woowee Rams bu mu jiw astafurlah benn joueur brésilien dama ko fàtte sama xel bu ci dellu si waatee rek dinaa ci ñëw voilà kon voilà nga xam ni Ivoiriens yi dañ daan wax naan sénégalais yi bu nu ñëwee fii buñ leen may ñu wax ndax suñu waxee rek dinañ la yay daal dinañ la yay voilà waaw nga xam ni maanaam booy werante ak Ivoirien benn morom Ivoirien bi daana sénégalais waaye nga ne sénégalais ñu ni voilà attention sénégalais moom boo werante ak moom wala ngay werante ak moom ci ay football wala lu mu mën a doon rek dañ naan attention voilà daf lay yay voilà nga xam ni kon voilà c'est parce que li tax ma koy wax moo di jaar la voilà te dañoo jaar ci dëkk ñag yi te ñag yi dañoo xam sénégalais yi ci seen ñaw ci seen mën a wax parler affaire yooyu noonu xam nga ba tax gis nga buñu daan wax ci mbaaram mbirum coupe d'Afrique boobu amagul coupe d'Afrique ñoom dañ lay wax naan la maanaam yéen mën ngeen a football mën ngeen a wax mën ngeen communication waaye du ngeen jël dara loolu la ñu daan wax voilà li may wax nii Mor Ngam xëy na mi ngi ko di waar
dina xam li may wax ni dina ko dégg. voilà kon je pense que kan Ousmane ñu noonu nga xam ni kon nit ku nekk sa jaar-jaar nit ku nekk fi nga jaar mais nag dara yombul àdduna moo mel noonu àdduna chaque jour ngeen dégg borom xam-xam yi ni àdduna ci reyante lañ koy amee maanaam ci reyante lañ koy amee du question li ñu xam maanaam faaw nga am ay coono te am na coono yoo xam ne daanaka deegu ndaw la ndax lu nekk da nga koy daj ci àdduna pour bala ngaa am li nga xam ne ni nooflaay la te loolu yëpp nag misaal la ci ëllëg fa nu jëm ndax fii ñu nekk ni fi leen bëgg a liggéeyee suñu àdduna fi leen bëgg a liggéeyee suñu àllaaxira kan xam nga du yomb nekkul lu yomb voilà kon àdduna suñu borom moo ko mooñe nii mu mel nga xam ni daan naa di góor gu baax naan àdduna suñu borom nammul mu jag bu bëggoon mu jag suba mu jag voilà loolu nag du suñuy wax ñun daanaka loolu ay borom xam-xam yi ak mag ñi nga xam ni daanaka dañuy xam lu baree boo leen jegee rek lu bare da nga koy xam voilà kon ñu bàyyi xel xam ni daal jàkkaarloo nag askan wi def na conférence de presse am yooyu mu doon def nga xam ne ni macha allah da koy def wax dëgg yàlla te ku nekk xam na ni su koy def nit ñëpp dañ koy bàyyi xel waaw wax dëgg yàlla jamono fa toll nag voilà jamono fa toll ndax kenn ku nekk ak sa jamono moom nag toll na foo xam ne fu muy waxee ñëpp dañ koy déglu lan moo indi loolu ak lu ko waral ak fan la jógee ba yegg si fii tey loolu yëpp am njàngat la moo xam ne kenn ku ci nekk na ci xalaat bu baax a baax idée bu ko defee ngeen xam ni maanaam kon am njàngat la voilà kon daal bari na yum ci souligné bari na yum wax yoo xam ne ni ak lu jëm ci wàllu mbubbam ma nga xam ni voilà lu jëm ci pochen boobu noonu nga xam ni wax na lu baree bari nga xam ni daanaka daal yooyu yëpp nekk na loo xam ne foofu nag liñ ci mën a jàngate mooy kon Ousmane am na ñaan voilà ndax loo xam ne buñ la ko defee si sensé da ngay dee loolu moom nekk na loo xam ne ak ñaan képp moo la ci mën a génn moo tax nag ñaan wallaay dañ koy ñàkkal fayda waaye lu am solo la nit ku nekk bu nekkee ci ay xat-xat war nay def ay ñaan parce que ñaan dana la génne ci lu baree bari lii mooy dëgg voilà boo gisee mag ñi fonkoon ko ba fu ñu jëlee seen doom wala seen sët wala kuma ñu gis koo xam ne yaakaar na bu ñaanee suñ borom nangu ko day ñaan te xam nga mbooloo suñ borom kenn xamul suñ borom am na koo xam ne rek mën na koo rus ci mbooloo ba bu ñaanee rek day dal waaw ndax am na ñaan yoo xam suñ borom du ko delloo déedéet du ko delloo mukk te xool doomu aadama yi voilà nit toll fenn fi ndax sénégalais yi am nañ benn faiblesse bu nekk ci ñoom boo xam ne wala benn yërmaane bu nekk ci ñoom boo xam ne ni tey ji boo naree sonal nit di ko torturer di ko sonal rek ba ñu sentir ni kii mi ngi sonn rek dañ koy yërëm voilà te buñ ko yërëmee rek sénégalais li mu xam mooy bu yërëmee ne da koo bëgg a ñaanal da koy ñaanal am na ñoo xam ne nag seen alal moom du ko fekkee voilà luñ ci man dañ koy def yërmande kese moo am fii ci Sénégal wallaay lancim réew la boo xam ne nii billaay wallaay bu ñu góorgóorloo bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo lépp lu ñuy def ñu teg ko ci taabal ci ñu woo ñëpp billahi Sénégal mooy raw ci àdduna bi lii moom lu ma leer la parce que xel maa ngi fi baax gaa ngi fi yaru gaa ngi fi lépp a ngi fi na coow lii fi ndool li muy bari bu ñu weesu woon 2024 day mel du Sénégalais yi dañuy mel na du Sénégalais yi ñoo bokkaat lépp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñooy xàccandoo dóorandoo xoolal fële Côte d'Ivoire 73 races moo fa nekk bu ma juumul 73 races bi ñu fa defee suñuy gëstu mag mu fa nekkoon moo xam ivoirien la bawle 73 races pa boobu nee na maanaam tey jii li nga xam ne mooy seen guerre yi fay am rek guerre civile yooyu noonu rek nee na bu xasee commencé bawle yeeg waaw Ghanéen yi Sénégal ndax race yaa fa bari nga xam ne xeex bu xasee day metti te duñ muñu lente xam nga yaa ma gën a xam mais par rapport ak sénégalais dafa nekk koo xam ne ni ko yàlla binde moom képp la yàlla bind noonu wallaay laa si li ma wax ne xam naa ko réew yi boo ci demee bu la yàlla dimbalee ba nga dem ci réewu ñag yi wala nga jógee fi dem ci réewu naar yi da nga naan ba léegi nii Sénégal man gisuguma ku ma ko mën a comparer ci àdduna bi lu leer nag laa lay wax ne ci éducation ci yar ci teey ci baax ci laabir ci seen mën a wax parole loolu ñoom dong la ko yàlla defal wax dëgg yàlla daal kan nañu gën a bàyyante waat xel bu baax a baax lii nekk na ay message yoo xam ne dañ ko doon jàllale ci conférence de presse bi nga xam ne nii Ousmane doon na ko def ñun nag Sénégal rek moo nu ñor li ñu doon wax rek li ñu waaj a waxoon waaye yéen Fall 94 Walf Sénégal kan ngeen faral ci ñaari leaders yi ñu ne leen Sénégal ñun Sénégal lañ faral ku taxaw daal pour defar Sénégal te Sénégal rek tax ñun ànd nañu ak yow ndax dañoo bëgg développement bu àndut ak coow ak yu aco liggéey rek voilà ca kaw ca kanam comme ni ko yéene ndax ñi koy def ñëpp gënoon nañu ëpp ñu xel waaye li ci des mooy dañoo toog ñoom seq taabal waxtaan bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo moo tax ñool man loola te suñ borom loolu bu amee rek suñ borom day ñëw
day dugal loxoom te bu participer rek lépp daal di sotti Fall 94 Walf Sénégal lii la leen indil.